jéem ci Muusaa pexe mu def mu ne rek mu yàqu dafa daal di fab ak noonu gu tar doxale ko diggante moom Muusaa wax ay nitam yépp ñu di ko ŋàññi ba benn bis dajaloon nañ ci kanam Muusaa ni ko yow am njabarkat nga ab jaam nga bu bokk ci jaami Firawna dangaa daw weddi xéewal gi mu la defal ak yar gi mu la yar fàtte rafetal gi mu defoon ci yow ndax sa yaay daf laa jur sànni li ci géej gi cim yaa ka bon sa yaay jur la sànni li ci géej gi ngir bon gi nga bon ak xam gi mu xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab musal la ci dee tàppoo la ci këram yar la toppatoo la def la ngay doom nga daw weddi ko def ndikk doon ab noonam di xeex ak moom duñ la bàyyi mukk de te del si woo ci di ko nangu ko jaamu ak nangu ko liggéeyal te danañ la mosal toroxtaane akuk doyadi luñ xam ci yow rek danañ ko def ndax yow xam nañ ne xale bu dëng nga bu réew bu bon nga léegi amoo tikki woo dara jëmoo fenn nee na yàlla bi mu xamee ni leen Muusaa indil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amul leen benn njariñ ndax taxul ñu jéem a soppewuñ ko lu dul di ko xasak wax ñaaw dinañu fab ko sànni ko ci kawam yàlla nattoo leen ay mbugal ay kiimaan yu bari yu bokkut nattu yooyu moom la yàlla lim ba muy juróom-ñeent moom la wax ne wala xalaat dinaa Muusaa 9 aayaatin bayyinaatin mu ne Muusaa indil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bir mu fassiroon yi juróom-ñeent yooyu dañuy wax ni mooy deret ja ak soppi gi mu soppi seeni alal muy tamsu mooy seeni alal lu soppi lu ci doon or mu def ko mu doon ay doj lépp ba noonu bi yàlla boobu di Firawna sëlëb leen daal di dellu ñu not ko ngir dafa dellu ci noteer ngir dafa lam bëggoon amut Muusaa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatut gën leen a diisal seeni coono wax na ni benn waay bokk ci waa Misra daana ñëw ci benn Israël yi ni ko jógal baleel ma sama kër gi bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootali ma liggéey yu diis nee na jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité di leen sonal di leen def loolu liggéey yu salte yu taq di leen teg luñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu buñ leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàgguli seen bopp lu ngeen lekk nee na ñu dem di jàmbat loolu Muusaa ni leen rek dimbali ko leen yàlla te muñ ndax suuf si de yàllaa ko moom te ku ko neex ci jaamam la koy jox te na ngeen xam ni ak mujj de way ragal yàlla yee ko moom. nee na ñu ne Muusaa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk dina lor ginnaaw boo ñëwee bu jëkk nag buñ ñu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam waaye léegi bi nga ñëwee léegi de dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ ñu ko jox. nee na Muusaa ni leen amaana yàlla alak seen noon yi wutal leen ci kaw suuf xool nag ba xam nu ngeen di def wa asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. nee na Firawna ki itam biñ bañee jajju wéy rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange ji ñu daan tooñ Muusaa dafa daldi ñaan yàlla ni ko sa jaam bii di Firawna day dafa bew ci kaw suuf
rëy rëylu ci kaw suuf te aw ni tamit kóllëre giñ fasante woon firi nañ ko sabdaalit foose nañ ko mooy wuute nañu ak sabdaal ni ko yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni danga koy def mu doon mbugal ci ñoom doon ak waaru ci sama waa kër doon ak waaru ci ñi ñëw ci xeer yi ci seen gannaaw nee na bi mu ñaanee ñaan googu nag yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a tar topp ca muy ati bekkoor wàññi ko meññet ginnaaw bi yàlla yabal fa am wal muy ndox mu bari moo xam ne di leen di alak di dugg ci néegi xibta yi te booba néegi waa xibta mooy néegi xibta yi mooy waa misra ak bani israel ñooy taqaloo waaye day wal dugg ci néegi waa misra ba fees ci dell te néegu nituk israel ki dara du ca dugg àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci sa dënni baat toog nag ko ci def ci ñoom day lab te genn doq ci ndox moomu duggul ci néegi bani israel mënatuñoo bay xamatuñ nu ñuy def loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees dell tàmbule ci gaaw ba ci gaaw nee na biñ demee ni Muusa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël nee na yàlla nee na bu Muusa ñaanee yàlla dindi wal moomu ci ñoom waaye taxul ñu gëm taxul ñu yabal bani Israël ci moom daal di dellu ci luy yees lañ daan dund bu njëkk rek nee na yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mësta sax lu jëkk loolu ci at moom mi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mësuñ koo gis waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét ndox mi ndeke du woon dara lu xéewal la gu jëm si woon ci noonu daldi am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo lekkaale xobi garab ya lekk fleur ya bayiwut dara njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi di lekk seeni yére di lekk seeni bagage ba ci xadd yi sax njëréer di ñoom ji di ko lekk di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk ba seeni néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari mu mel ni njëréer la yoo xam ne yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg lépp lañuy lekk waaye loolu lépp nag waa bani Israël ñi ànd ak Muusa ñoom yeguñ ci dara dafa mel ni natt bépp ni ko yàlla Muusa ñaanewoon yàlla ci njëlbeen gi rek muy nanga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii loolu la yàlla doxal li ñuy jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem waaye waa kër Muusa ñoom yéeguñ la ci bokk biñ gisee loolu dal ci yéemu dal di yooxuwaat coowati demati ci Muusa ni ko ñaanal nu yàlla ci lim la deel nattu bii day bu dañee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow dal koy jox ay deel ak i kóllëre Muusa ñaan yàlla wuññal leen njàqare njëréer yooyu ginnaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan gaaw ba gaaw dañoo wax ne Muusa bi muy ñaan yàlla dafa dem ci àll ba daal di joxañ penk bi ci yat wi njëréer yi daal di dem fañ bàyyi ko noonu lañ def ba njëréer yi dem bi mu demee taxut rek ñu nangoo gëm Muusa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon loolu jàllee te soppikuwuñ ñu am lu mat weer wala boog dir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk waaye biñ soppiku di yàlla yebalaat fa ay teeñ dañoo wax ne Muusa dafa dem ca beeñ ba rek jàqi ko mu mel ni ay teeñ dañ ciy walwalee ñëw sonal leen lool dugg képp ñu di fa dugg fees dell seeni yére fees dell seeni bagage kenn mënta teg aw ñam woo teg rek mu fees teeñ yi àgg ci seeni yée nag seeni mbari bët benn kawar duñ ko amati ngir teeñ yu bari
taxaw seeni der tere leen nelaw te xamuñ fuñ daw jëm amuñ ci menn pexe ci loolu lañ dund lu mat ab diir bañ ci amul menn pexe ñu demati ci Muusaa ni ko ñaanal nu sa borom bu nu wuññalee njàqare lii de danañ jébbalu danañ la gëm te danañ la yabalal bani Israël nee na Muusaa daal di ñaan yàlla ba teñ yooyu wuññi ko ñu firi kóllëre ga ñu waxante woon ak moom ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm ginnaaw bi yàlla yabalal leen ay mbott yi dañoo wax ne Muusaa daal ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi fees fi dell kenn mënul sax def dara loo xam ngir mbott yu bari booy lekk mbott yi dugg ci boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay salloo ba fees sam la ba fees dell mbott ci kaw mbott wax nañu nit daana tabax lu mel ni ab keno mbewte akuk rëy akuk continuer ci ak kéefar rek mu dal leen di ñaan yàlla ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amin ni rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adab alalim yena Muusaa ñaan yàlla ne ko yow de yow yàlla dangaa may firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak di réerale yàlla yal na nga far seen alal yooyu rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim moom yàlla yal na nga far seeni alal kaste seeni xol ndax duñ gëm mukk te du dañoo gis mbugal mu tarde yàlla wuyu seen ñaan gi mooy xat ujiba da'watukuma fastaqima mooy nangu nañ seenu ñaan kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yoon ñi gëmut yàlla ne Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagaas yi àdduna ak taarub àdduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne yàlla rek xam nam tol cosaanul alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor ba nee na mu des ci loxol waa Misra yàlla wax yu Muusaa ni ko lii ni ko danaa donnal bani Israël li nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ki takkaay
danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufu sa Filistin ne ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax da nga fay sax yaag sa waa kër ngir di ma sant di ma màggal di ma jaamu ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccuk nit ñi féeteeg man ak alkande yi seeni noon léegi bi mu wax yow loolu Moussa daal di leen di digal ñu àbbu Moussa daal di digal ay nitam ñu àbbu ay takkaay ci waa kër Firawna ni leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def léegi yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere ak mooy li yàlla dogal rek takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee teg ko ci loxo ñii njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yan ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def bëgg ñu abal nu ay takkaay ñemewuñ ko woon jiitu loolu waaye dogal bi yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàppandal googu am ci nee na ba bani Israël abbu ay takkaay ci niti Firawna la ñu yoroon ci takkaay yépp ñu génne ko jox leen wax nañ ni Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yépp ñu génne ko abal ko ña daan liggéey fa ñoom ak la nekkoon ci biir seeni bëye ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko waaye loolu mooy li yàlla namm rek nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dut benn con ñu ne biñu demee ba loolu am nag Musaa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem baytul maqdis mu ko digalee bani Israël guddi ñu jóge fi guddi bi ñuy dox dañoo gëlëm xamatuñ fu ñuy jaar nee na Musaa woo magi bani Israël laaj leen gëlëmte li lu nu ko teg nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ ko génn mukk bàyyi ko fi nañ ko yóbbaale ca suufu Xudsu ngir mën koo denc foofa dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fi bàyyi nag moo andi réer gii waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc te xamuñ ko nee na Musaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israël diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bu jigéen bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may nee na Musaa nanguwut ànd ak moom ci kàddu yooyu ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet nee na Musaa bi mu laajee boromam ni ko li mu lay laaj li mu lay ñaan may ko ko mu ni ko ana looy ñaan mu ni ko dëkk ak yow ca aljanna nee na Musaa may ko looli nangul ko ni ko aca bismillah bi ñu àndee màggat gi ni ko mënuma dox xanaa kon danga may tungoom nee na Musaa tungoom ko bi mu demee ba jege dexuk Niil jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de Musaa ñaan yàlla mu randaleel ko ndox mi bi ko yàlla randaleelee jigéen ji ni ko gasal fii bi Musaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees gu ñu marbo mooy defal ko ay rafet nee na Musaa yanu ko ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Xuds Urwa ibnu Zubayr wax na ni yàlla dafa digaloon Musaa mu ànd ak bani Israël bu fajar jotee nee na Musaa ñaan yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf nee na yàlla defal ko nee na jël googu yi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll dañuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Xudsu soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Musaa jële dañ ci Abi Musaa al Ash'ari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu ca mooy benn kaw ga teral ko
nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom nee na mu ne ko ooma benn aajo budul loolu yi ma la wax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafetlum ñaan kii daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf